الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا متواليا، حمد عبد ظالم لنفسه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، إن الأماكن العامة من المرافق التي يشترك فيها الجميع، ويجب العناية بها والمحافظة عليها. وقد حرص النبي صلى الله عليه وسلم على حق الطريق، وبينه لنا وبين لنا منزلته، وحثنا على رعايته، وأخبرنا بالفضل الكبير الذي يناله من يرعى هذا الحق. وحق الطريق يلخصه الرسول صلى الله عليه وسلم حين قال: إياكم والجلوس على الطرقات. فقالوا: ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال: فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر، وكف الأذى، ورد السلام، وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. رواه البخاري. ومن حق الطريق الذي أكد عليه صلى الله عليه وسلم إزالة الأذى عن الطريق، ولكن هذا الحق ينتهكه كثير من الناس ولا يبالون به، كأنهم يعتبرونه ما يملكه الجميع، يعتبرون ما يملكه الجميع كما لا يملكه أحد. ورسول صلى الله عليه وسلم يقول: الإيمان 70 أو 60 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. رواه مسلم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الفتح والميقات. mbokki jullit yi, mbokki taalibe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waat ci bés bu tedd bi nga xam ne mooy aljumaatul mubaaraka. ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi ñu may fekke ak tal ba ñu taxawaat di fàttali kàddoy borom bi subhaanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mu di ñu may fekke yu bare bari te tal ko. tey suñu soññee tey incha allah ñu ngi koy jëme ci place publique yi wala jëtaay ci mbedd yi. jëtaay ci mbedd yi ak bërëb yi nga xam ne place publique la, ñëpp di fa daje, moo xam muy marché wala muy terrain wala muy mbedd mi wala ba ci société yi, n'importe quel yooyu rek bu mu ci mën a doon, nga xam ne war nañ koo saytuwaat, wattu ko, ndax alayhi salaatu wassalaam xëroon na lool ci di leeral lan mooy àq yi nga xam ne moom la ñu war a sàmmanteel ci jotaay ci mbedd yi ak place publique yi. leeraloon na daraja jum amee, soññu saxaaba yi, wan leen ngëneel gi nga xam ne ki koy sàmmanteel dana ko am. bokk na ci rek li mu tënk ci li ñuy tuddee àqu yoon
jotaay ci mbedd wala ci place publique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na saxaaba iyaakum wal julusa ala turuqaat moytu leen di toog ci mbedd yi moytu leen ko ñu tontu yonent bi ne ko maa lanaa buddun c'est impossible lu mënta ñàkk la mënuñoo bañ a toog ci mbedd yi ndax mooy suñu jotaay yi ñuy toog di ci waxtaan suñuy situation suñuy melokaan mu ne leen bu fekkee ne mënta ñàkk ngeen jotaay ci place publique yi na ngeen sàmmonteeg xàq yi ñu ne ko luy xàq yi ya rasulallah mu ne leen loolu bi ci njëkk mooy damm sa bët waaw damm sa bët wàccee sa bët ci xool lu xaraam am na ñoo xam ne bu ñu toogee ci jotaay yi moom fu xale bu jigéen romb ñu teg ko bët di ko xool ba muy tourné di xool mafaatin yi bërëbu fitna yi nga xam ne moo nekk ci moom yépp duñ ci bàyyi dara fu ab rombukat romb ñu yëkkati seen làmmiñ teg ko ci kaw ku ñu gis mu gàddu saag wala mbuus ñu yëkkati seen làmmiñ teg ci kaw loolu bokk na ci li yonent bi tere ni na ngeen damm seen bët ci mbedd mi doo leen xool lenn lu ci xaraam waaye bi ko ñaareel mooy kaful aza fegal leen loru mbedd mi ba duñ ci tuur mbalit sànc yi ñuy gis ci dëkk bi yëpp mbedd yëpp dafa saturé dafa xat ay garavaay ay béton ay suuf ba ci potit mi ndox mu salte mi lépp ñu ngi koy def sunu yoon nag bu ñu waxee ñu ne mbedd buur la mbedd buur la c'est une place publique boo xam ne ñépp ci am xaq kenn ku ne am nga limite foo yem foo xam ne sañ nga faa def lu la neex yooyu jullit ñi sàggane ko ba di lor seeni moroom Omar ibnul Xataab daan na wax ni maa ngi tiit xayawaan mbaam wala fas boo xam ne dox na ci yoon ba fa xastalu te maa waroon a defar yoon boobu kon kii chargé boppam mbedd yëpp benn xayawaan waru cee fa xastalu ba gaañu ci loo xam ne doomu aadama yi ñoo ko def mu jël boppam def ko muy responsable kon ñun ñëpp war nañu bàyyee xel loolu waraddu salaam mooy bi ko ñetteel ci ak koo xam ne mënoo ñàkk toog ci mbedd ñetteelu xaq bi la war mooy delloo nuyoo waaye da ngay romb nit da ngay nuyoo ba jàll duñ la dégg duñ la tal ndax werante guñ nekk ba nga jàll ñuy naan lu tax nuyoowut te fekk nuyoo nga plusieurs fois ay yooni yoon waaye duñ la tal sax ku mënul loolu bu yeboo nga toog sa kër ni sëriñ bi waxoon dañoo toll ci jamono toog ci seen biir kër yi bi ci topp mooy amrun bil maaruf digle lu baax ak tere safaan wa nahyun anil munkar nee na yii bokk na ci xaq yi nga xam ne ku mënta bañ a toog ci place publique yi rawatina mbedd yi nga sàmmonteeg moom damm sa bët ci lu xaraam fegal nit ñi say lor moo xam ci làmmiñ la moo xam ci loxo moo xam ci bët lu mu mën a doon war na la delloo nuyoo ku la nuyoo nanga ko fay waaye digle lu baax tey tere safaan nit ñi dañoo jàmbure léegi ba dañuy gis safaan ci mbedd mi waaye kenn du ci ŋaang dañuy noppi rek loolu bokk ci musiba yi nga xam ne ñu ngi koy dund bokk na ci yooyu nag benn bi nga xam ne yonent bi appuyé na ci lool sax muy fegal nit ñi ay lor loolu wax na ko lu bare bari ngir mooy tandikuloo nit ñi jotaayu mbedd yooyu lim daaneele xadis bi ne ab kersa tam ci la bokk ndax xam na xadis bu mu lim ne boo xam ne dafa wax ni
ngëm juróom-ñaar fukk wala juróom-ñaar fukk ak yu teg ñiy wax juróom benn fukk ak yu teg la ci ay xaaj. li ci gën a yëkkatiku daraja mooy laa ilaha illa allah, mooy kennal yàlla ci kàddo ak ay jëf ak pas-pas. bi ci gën a suufe daraja ci ngëm mooy fegal nit ñi lor. ba ku sax ki doon dox ba fekk benn dég li ñu tuddee dég ngi ci yoon wi mu dandal ko ngir mu bañ mu lor doomu aadama, yàlla jéggal ko ci sabab boobu. kon lépp rek suñu boom da ko def ngir doomu aadama bi. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysir ba ñu tënku ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. assalamu alaykum wa rahmatullah. جعلني أسنى خديم